Bismillahirrahmanirrahim. Barke borom Tuuba. Bismil qadimi tay ma jóg taburaat muslu ci iblis fentawaat ay abyaat. Bismil qadimi tay ma jóg taburaat muslu ci iblis fentawaat ay abyaat. Allahu akbar Seexi Bàmbaay kenn ci nii mu def sun mbër mi moo di kenn. Allahu akbar Seexi Bàmbaay kenn ci nii mu def sun mbër mi moo di kenn. ku teewlu tuuti leen nga dégg aw turam dinaa ko wax li ma xam ci ay mbiram. am naa cofeel gu réy ci moom wallaahi te bis bu set day yokk wóor na laahi. am naa mbëggeel ci moom gu tar gu dootu deñ te bis bu set day fa mbëggeel gi di ma jañ. moo tax ma koy woyi bayit ngir sant Seex Bàmba Seexi Ibra gën gi sant. moo tax ma koy woyi bayit ngir sant Seex Bàmba Seexi Ibra gën gi sant. kookaa di maanaam soxna astu gaawaan ka Seexi Bàmba duy mu fees bay wala ngaan. kookaa di maanaam soxna astu gaawaan ka Seexi Bàmba duy mu fees bay wala ngaan. yaay sëri cëb géej gi ba Bàmba nee jalañ yaa njëkk a feeñ moo tax mu tuur la sañ-sañ. yaay sëri cëb géej gi ba Bàmba nee jalañ yaa njëkk a feeñ moo tax mu tuur la sañ-sañ. maam astu gaawaan fees nga yaa ngi tuuru ngir bëgg Seex Bàmbay safoo maam sawru. am nga cërub xasiida am cërub sikar moo tax ku Bàmba yee ci yow du gëj sa kër. ku ñëw sa kër xam ne sëriñ bi may na la loo xam ne nii mayi ko kenn fal na la. ba nga dogoo di ñaan ba sa njaboot jeex nga dal di jóg di sant ànd na xol bu féex. ba nga dogoo di ñaan ba sa njaboot jeex nga dal di jóg di sant ànd na xol bu féex. nga dal di woo mag ña ca digg kër ga ñuy sant Seex Bàmba ca kaw basan ga. nga dal di woo mag ña ca digg kër ga ñuy sant Seex Bàmba ca kaw basan ga. jërëjëfe sëñ Bàmba di wër jéego yu tar jaaraama Seex Rafaal ba far basan ga xar. ñaan sa njaboot dellu nga téye ñu yen ba kenn mësu koo gis ngir liggéeyal Bàmba. ñaan sa njaboot dellu nga téye ñu yen ba kenn mësu koo gis ngir liggéeyal Bàmba. yaa taxawal ngontum di béer sa biir kër ku xamuloon na xam lu waat lii moo wér. fal ngay murit fañ nga ku ne daawoo dóor ku mës a ñëw ca kër ga yaaraw doktoor. saafara xol saafara ràggi ay yaram amul lu lay te Mbàkke yaa dib yaaram. te daa nga fopp aw ñam di denc ay bis nga ti ci saafaray tawat yaa mën a gis. yaa ngi ne jàkk min lawhu mahfuus di xam li xew cay Mbàkke Balla yaa fees. defar nga ay mag bañ defar yeneeni mag te ku la xam sax ay mbiram dafay jag. man duma lim suma limee danaa juum waaye ku jaar ci yow ëllëg du am góom. li nga defar ciy mag ma nee su koo lim li nga jubal ciy ndaw ma nee su koo xam. li nga defar ciy mag ma nee su koo lim li nga defar ciy mag ma nee su koo xam. te daa nga tàngal ay baraade ci kafe kafe Tuubaa ku ñëw sa kër du fa jafe. yaa ami mootum kafe daawoo ko kafe moo tax ku bañ kafe xolam ba daa sofe. baarakallaahu fiiki yaa ummul murid maam asta gaawat not na képp kuy marit. baarakallaahu fiiki yaa ummul murid maam astu gaawaan not na képp kuy marit. Bàmba ne mooy ndeyi jullit ñi moo ko wax te lii ma wax Bàmba ko wax du ay larax. ba mu feeñee la bind ummul muminin moo tax ku Bàmba yee këram ga danga ko miin. ba mu ganee jamono daa indaale koor ci mujj sax baan ba ñuy jeexal koor. lépp da koo wor lii de moo di xar baax cey soxna Aysatu moo xottik baax. luñ mën a wax ci yow du tax ñu xaajal sama yi dañ na fépp doo koy jeexal. xaaral ma tàllal saa yoxo te di la ñaan ndax am nga loo mayee kon maa ngi lay ñaan. yow soxna Aysatu Mbàkke gaawaan tibbal te may nu lool amul ci bii daan. yow soxna Aysatu Mbàkke gaawaan tibbal te may nu lool amul ci soodaan. yow soxna Aysatu Mbàkke gaawaan notal nu noon yi barke weeru Ramadaan. yow soxna Aysatu Mbàkke gaawaan jàggil ñu mbër yi bu ñu kenn mën a daan. yow soxna Aysatu Mbàkke gaawaan tibbal te leel ñu bu ñu dox di xaaraan. yow soxna Aysatu Mbàkke gaawaan waddu nu Mbàkke bu ñu dox di ñeetaan. ci barke maam asta ma nekk naawel maam asta gaawaan may nu gën gi xéewal. ci barke maam jaara ma nekk poroxaan man nan ñu ay leer ba ñu man ni coroxaan. ci barke Seex Ibra may gën gi buntu fajal sunuy aajo ne doo koy gàntu. lu ñu wax ak lu ñu waxul yow xam nga may nu li gën ci ñun ne ñàkkoo am nga. maa del si waat man Abdoulaat Joxaane di ñaan ci barke sóoratul Duxaani. nangul ma lii ma ñaan ci barke Bàmba ak Seexi Ibra Faal ma doon lampam ba. nangul ma lii ma ñaan ci barke Bàmba ak Seexi Ibra Faal ma doon lampam ba. amina amina na ngeen wax amin ndax ñaan gi dal ñu barke Ahmadul Lamin. amina amina na ngeen wax amin ndax ñaan gi dal ñu barke Ahmadul Lamin. subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salaamun alal mursalina walhamdulillahi rabbil alamin.